Salam alaikum gars, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Alors fassiyene leen présenté nak benn ngénte lu spécial, ngénte lu neex, ngénte loo xamante ni waa nat Caroline yépp moom la ñuy waxtaanee. Alors li ma leen di njëkk woon nak moom mooy veille yu ngénte li liñ naan cin bu naree neex su baaxee dafay xeeñ. Alors avant ñuy ñëw ci jour ji veille bi dafa neexoon lool gars yi, loolu laa leen bëgg woon. En attendant ngeen seetaan fi mu nekk ni ambiance bi amoon ci kër gi. En attendant ñuy ñëw ci li am te ni moom mooy ngénte li jour ji. Jour ji nag buñ ci ñëwee pour nga mën a toog mën ko seetaan ba mu jeex, ndaxte bëri na ay parti yu neex, bëri na spectacle, waaye bëri na ay teraango aussi. Jour ji buñ ci duggee programme bi ni mu demee moom mooy le matin ba ci guddi gi lépp ambiance la, te lépp dama leen ko fasiyene woon tey ci intégralité vidéo bi. Mais nañ seetaan en attendant li am te ni moom mooy veille bi léegi-léegi ci ngénte diggante Mohamed Amar, famille Amar, ak ki am te ni moom mooy soxnaam Imma. Nañ seetaan veille bi léegi-léegi te ñëwaat. damay teg léegi samay bagage xale bi ni mu xaar ma tegal la ko mën ko kër gi maa ko gën a ngeen borom tubaarkàlla tubaarkàlla te ko xiif fay fii ci ralli këram nga xamoo maa ngi dem karasu caa mbaaka sàdd sa lay xale yaa ngi préparé tubaarkàlla kenn ku ne fi nekk nii yaa ngi dimb sa morom li nga nar a def ndax rek kenn ku nekk bëgg a daan yàlla la éggi subaa bi wasalaam waaw baab ñu taa bu góor baa ngi nii bu taaw bu ñu wéccee kum néew borom taaw bi laa di gis bëgg yaa ngi bëgg rappal xoolal dañ ñu yemale fa baax tegal na bu ñibee ndax lu jëkk laa foog ree rek sa yaay di fa sa papa ngëb yàlla toog ba yàlla di. Jikko bi rafet macha allah Ndiaye ni xool ni mu rafetee la jikko ji rafetee ku mu jàpp daaw la ànd ak yow bare ngi kii amul tànk gannaaw tànk kanam rek laa te ku mu àndal macha allah tuba sakalaka ren ba biwin dañu lay joobe waaye doo dellu gannaaw te li ma wax doomu nayam Fatou sa mais toog xam na ci dara. yàlla boole ñu ne mu nekk nit ku baax nit ku doylu nit ku tedd te yàlla rek tax waaw nee naa ko man du ma géyalu kenn waaye yow bu dee wax say maam ak tudd say maam rek su ma ko mënoon tey dinaa jàng li géyal li mën waaye nag yàlla dafa def ni mënuma ko waaye nag teewul lu rafet moom ku ko gis xam ko wax ko yaay yow seet bee gën a bon yaay yaa baax yàlla na nga àggale sa sama man na dem si ñu lañ di wax madame si la ñu wax Fatou Bousso Fatou Bousso ngay ca roq ba kaay jël ko ñëwal jëlal mooy doomi ndey ji doomi ndey jaa ngi doomi ndey jaa ngi ne Fatou Bousso sama xet tubaab bi baax lool sama xet tubaab bëgg aadama barki démb la fi indi lu tolloo ëpp na xaw ma ñaata xar juróomi xar ñu ne ko monsieur ba mu baax lakkal ba mu baax macha allah teg ci xaalis bu bëri ak nag di ko diggal lu baax lu aadama bëgg a def mu ne ko doo def loolu li ngay def waaw mooy borom bi de ci nay ñu Emma nag bëgg Emma lool sama doom ju rafet ñu ñaar ñu macha allah tubaab fakkaal borom bis bi laa ko tuddee waaw mooy borom bis bi yaay ñu naa ko bis bi Imaay oo Imaay ma ne ko Imaay yaa koy nan ngeen di waajalee bis bi suba aussi li ngeen def suñu doom suñu doom yàlla nit ñi ngay gëlee suñu sago dama julli. Allah.
Je suis là.
machallah yalla nako rafa sa do yalla nako yi ko fi do yalla nako fi amin yalla jambal nga yi amin la yaay yi ndu waxo ni la day ba da koy xoga yaa ndu ko so non la yeen dafa ngay bëgg sa yaay didi no def ya def ni alors di wadjal tay billahi lo len nar tay ah tay xam nga rek toroxal setanane neexal ko bamou neex neexal ko bamou neex di fo baye ko sax yow ñew fi man new jersey new jersey nga jugge ji new jersey ñew ba north carolina lepp ngir bes bi ah bes bi parce que mo xamé am sama rak la sama man ambassadrice la nation ci ni dans sama fondation 1000 shade of women ñuy def social mu xamé nek sama rak japp ci affaire bi donc tay mama waral ñu wa new york ñepp kuma xam xam nek duñ ma gis ci ay xew waye luñ na lu yëngu lu ko yëngal ko ëpp doon mu xamé tay moko waral lool mama indi fi tay ma sha Allah yak mohammed fan ngeen xamanté exact mohammed fadel dakar buzz dafa gis may def 1 million de carte pour les dara du senegal mu wa fadel nako fadel dama bëgg bëgg bokk seen yi ñu japp ci bi ma ñu xamé ndëkk ki jur bobu rek xaj bu mu def ci camini mu ma ko bobak legi nak bayiwul mu ngi ci camini mu ngi ci wajjal way dawlu ba bolé ma khadim amar ba ñom ñoma may ambulance pour ma yobbu dara ci senegal donc lu nekk hôpitaux yi yene alaykum salam donc mohammed tay dafa tollu na ma fo xamné tay dérèt bolé wuñu mais borom kun fa yaako mo ñu bolé ndax camini alcorane fofu lo moma bolé yalla ñu yalla dakal li ndara yakal yalla ñu yalla nakal daal ñu ko yakal yalla lakku ñu fa yak agul nak ku ne xamne ben dias waye bam paaka bu ci dias bu ne xaar fekk lak say lak jël ko yu pa sax yu ben bagage bu amé ñaanu xaar sax lañ la mirage kon na mohammed amar yalla yalla guddal sa fan wëru ci ci man lumay tama ay wax yu am ñeñ la genn sax ay kaddu am ñeñ la genn nak lolu yalla la ndax yalla jël liko neex mu jox ko neex boko defal ba mu neex ay tay gis ngeen mi ngi nonu waye nak ki nga xamanteni mom mo wote ki xamanteni mom mo waral bis bi muy mohammed amar def na témoignage yu am solo lol wax na wax yu am solo lol ci digeentem ak soxnam waye wax na tamit ni nga xamanteni non la ko wa dekk bi tewé non la ko wa radio tewé donc lolou mënul ñak ke ñu wan len ko ngeen sétane ko aussi batay ci suñu élément kon donc nañ sétane ki xamanteni mom muy mohammed amar légui dañu wa sant yalla rek xam nga di tuddu tu tag bi ba pare di sagam soxna sey xam nga ak famiyam beug yep ñu wo gaay yep gaay ñoo ñu def ben beugé bu ndaw rek
loolu lañ ci jublu quoi xam ne ñëpp ñëw si jàmm ñu yendu si jàmm xam nga enjoy benn good day bu neex incha allah ah waaw loolu moom wax dëgg yàlla sant yàlla bu baax a baax xam nga nit ñi moom ooma seen fay xam nga yaakaar naa def lu baax ak nekk ci société bi rek loolu rek am solo parce que ñu ngi jàmm xam nga loolu nit ñi woowee naa nga woowee di leen bo leen woowee ñu ko ñu mën laa woowee si incha allah loolu loolu la daal gars yi daal communauté boobu ñu ñëpp ay nga bokk mu ngi ndey ak bàyyi xam nga ñu Sénégal ñu Gambie benn lañ ko waxee bi xam ne mel na Gambie la bu Gambie xam ne mel na Sénégal yi waaw moom day dëgg yàlla loolu la ginnaaw mooy sama yaay doom macha allah loolu di ko ñaanal guddi fan ak wér xam nga di ko ñaanal yàlla yokkul ko xewal bañ koy fête rek yeneen bisa bisa bi li ma ko defal rek doy moom mooy premier daaw moom mooy premier daaw yeah bu ko defal rek doy macha allah sama yaay moom ginnaaw mooy sama lépp ni ma mel tey rek moom la ko waaw sama moom a yar fu ma war a yare dimbali na ma jàpp ginnaaw wax dëgg yàlla donc moog sama moog sama gros moment arew ma ba mu fi nekkee ba tey mu jël ma uuf ma def ma li doom dëgg yàlla dama leen def lu sant yàlla rek di leen ñaanal bu baax a baax ndeysaan mi ngi noonu ba tey Adja Morning gis ngeen bi ñu jugee ci préparation jigéen ñi gars yi di waajal li am te ni moom mooy xew bi waajal li am te ni moom mooy bés bi waaye nag am na ci ay témoignage li ma naan kenn ku ci nekk rek jël nga sa kaddu wax ci famille Amar wax ci Mouhamed Amar wax ci ki am te ni moom mooy soxnaam Imma donc témoignage yooyu mënul ñàkk ñu wan leen ko ci li nga xamante ni moom mooy parti bi di ñëw waaye wan leen aussi gars yi ni ñu doon dugg see ambiance bi ak ni nga xamante ni noonu lañ doon préparé li nga xamante ni moom mooy jour si yaay yi bàjjen yi mbokk yi xarit yi tout le monde rek ñëpp ñëw donc nañ dem seetaan parti boobu léegi-léegi rek te ñëwaat encore. Xanaa ñëw rek pour teral suñu doom waaw di teral suñu doom di Imma di xale bu yaru waaw xale bu respecté ay yaayam bëgg yaayam nag ku bëgg Imma rek lim bëgg yaayam a tax waaw moog yaayam moom wax dëgg yàlla seen diggante moom ñëpp xam nañ ko waaye nag yaayam tamit kenn demul ñu des jigéen gënu ko li ñuy woowee maag moom ak Fatou Bousso jigéen ñu mën góor waaw moom dafa yor njabootam liggéey jaamu yàlla la xam ba pare nekk nit ku ñàkk ki ñaan donc ça fait 20 ans bi ma xamanteeg Adama waaw te bi ma koy doog a xam boobu man maa ngi doog ñëw ci dëkk bi lu bëri umpu ma fi nag waaye lu ma bëgg a xam rek moom laay woo ne ko Adama lii laa bëgg a def lii laa bëgg a wax mu daal di may teg si yoon ba ma bés mu woo ma ne ma waayoo doo jënd kër ma ne ko Adama nu may jëndee kër dama xam fu nuy jaar mu ne ma yoon wu yomb la daal di may boole ki nga xamante ne mooy seet crédit yeeg yooyu Adama step by step la dem ak man ba ma jënd kër ba dugg ci kër ga keroog bi ma duggee ci kër ga rido yi ma fa takkat ak moket yi ma lal yëpp Adama ko jënd ñëw jox ma te booba ba léegi loxoom jógul ci man loxoom jógul ci waa dëkk bi nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan la tey siyaare jël siyaare gi si ma taxa mbàkke enseignant du moon benn fois si ñu sàngay tel yi tey ñaar yàgg loolu ànd ak xewal suñ borom bàyyi leen ko may matal seen naal ci liggéey yàlla yent bi ci yow xarit maam Cheikh Baye Fall ak suñ sàngay tel yi li nga ma laaj nii dafa nekk loo xam ne dañ ci sawar wax tontu ndaxte kenn ma njëkk laaj mooy sëñ Mohamed tur bi rek matal na lépp waaye dafa nekk koo xam ne macha allah ñun ba ñu xamante boobu ba léegi lépp lu ñu xam ci moom mooy lu baax def lu baax jëf lu baax actually as a matter of fact léegi nii rek la ñu toog am koo xam ne ku doon seeti ci moom loo xam ne ni ñun kenn xamu ko fenn ci moom macha allah te loolu liggéeyal yàlla moo ko tax a jóg te moom sax ba ñuy def témoignage bi sax peut être que laaj daf ko nekk loo xam ne sax bu doon sagum kenn du ko waaye nag comme ñu wax nit ki képp luy def lu baax di koy nëbb sa bés su amee nag incha allah nekk ñëpp xam te loolu nag dafa nekk loo xam ne ci jaam yàlla bokk waaye mais nag di lay xamal ni moom macha allah sëñ Mohamed lu ñu xam ñi xamuñu lenn ci moom dul def lu baax jëf lu baax dëkk ci lu baax nekk ci lu baax. Adama nekk nit ku baax doomam aussi nekk xale bu yar bu respectful so Emma yaru na respecté na nit jox na nit cëram maa ngi moom dañu bokk milieu nekk nursing school if I may ci turu grâce à Emma moom moo woon carrément Amérique nan la ñuy jàngee système computerise te taxawul mu damoo ko taxul mu def ko lu ngande
donc bisam bi il faut que ñun ñep tay ñu ñew téw fi témoigner ko sene sympathie ak niñ ko bëggé pour magal bisam bi quoi mok yaayam yep yaayam aussi ku ku bax ku ma bëgg aussi donc tay lu mu xat xat il faut ma ñew téwal leen service ah mo man amar mom dar man ko lo di satou dar man ko tamit nek ne ko xamne ne ku bax la nit ku social ak nit ku bëgg doom adam ak nit ku bëgg mbokam té man yaakaar naa nag déplacé wu ma yombul ak yëkkati ma daa yombul ndax du ma dem fu bari waaye moom jar na maa déplacé wu jar na maa dem fu ne ma ñëw taxaw ko si bisam nag ndax vraiment nit ku baax la nit ku xam trànga la nit ku xam doomu aadama nit ku mën doomu aadama ku am xol bu rafet na ku yaayam gërëm ku ay mbokam gërëm ku waa social Dakar Buzz ñëpp gërëm ko fépp lay ñëpp lay jàppale kon bisam bii yàlla ko yàlla may jàmm mu fekkee njëriñu doomam bi muy tudd xam nga yàlla jubale ko jabaram Emma am jabar ju baax jabar ju ko dooleel ak jabar ju ko support li essentiel daal ngon daal xam naa ne mooy dàq lépp incha allah su neexee yàlla. incha allah. Emma daal suma mag la suma mag bu baax depuis mu door di ma sant ma defoo ko mekko ba tey mu ma tiyete bañ may bàyyi. ndeysaan képp ku baax la si man lu ma bugg a suma ba ngoon mu defal ma ko par yàlla def na ñu bokk a liggéeykaay. ma door liggéey gis ko foofu noonu ma kontaan ba de every day ma laaj ko ndax dina ñëwaat liggéey even though PRM la si liggéeykaay bi dama ko dene ma si liggéeykaay bi tara war naa door di delluwaat di ñëw liggéey waaye daal suma mag la danaa la façon mooy moom waral ma bàyyi lu may def yëpp ñëw fii pour defaat ko make up and karawa. bi mooy 4e wala 5e bi mooy 2e ma ñaar nga ñëw ak ñun ay 12 15 yooyu ñaar nga ñëw ak ñun mais yaa def ni ima waxal say takkaay ima waxal say loxo macha allah ima li mu doon ima li mu doon macha allah dañuy simple rek dañu ma ba léegi ñu ci bëccëg bi rek ngoon gi ñëwagul oh my god perfect you look gorgeous parti bii di ñëw nag parti bu triste la parti bii di ñëw parti la boo xamante ni li ma naan lu jugee ci xol la ci xol lay dellu sunu yaay Adama di yaay ci Imma di def témoignage ci xaritam sunu yaay Fatbousso waaye témoignage yi dafa daw yaram wax ji dafa daw yaram te boo ko seetaanee yow sa yaram dina daw parti boobu laa bëgg ñu dem seetaan ko rapidement rek te ñëwaat. and ko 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 and ko
ando parce que bëggante yalla yalla xam nañu dañu bëggante ñop seen dañu bëggante ma sha Allah bëggante lool ñu laj bu ñu bëgg adana mi day nek Sénégal Fatou so tok fi mu tok di commander ay mishu di commander ay ceebu jëm di ko yoni adana ci Sénégal mu ñu vacances man na fekk ci lu bari ndax te ki dafa nek sama mag te yalla boole adama yoni nek sama mag yo xamna na xébuma ci dara ndax suma xébon tay suma ñëwé mu ne ma togel né yalla dafa ma may sama init yu baax waye dafa xam sama digënté ak mom motax lu muy duggal boole ma ci duggal ma bu sa mi itam xam lool té néna la légui wax ju yegg yalla wax ju yegg dafa ko mom waye ñepp xam nañ digënté Adama Ndiaye ak Fatou Sow pitti sax sax xam nañ pitti sax sax xam nañ digënté Fatou Sow Adama Ndiaye Adama Ndiaye mi jikko lu ne mu jikko lu ne ñu and bor and dem ya boy lo ci wax sa digënté ak mom na diko ñaanal diko gërëm diko sant Je suis un homme. Diko baye sama njabot yel na tok bañ ko yobbu ma ka diko indi luma ko ine rek man xam la ne ine na ko ko suren joy man damay joy te bëgguma joy ñu togal way waaw ya yene ñu xam xam de sax mo ne ñi dama xam seen digal joy baaxul way bu ngay bi man xam yene ak ñepp ci dëkk bi wallahi xam nga du fi lo wax xam na way deug la way yow sax xam nga ja ñu joy way nga dama ñu wax seen ma fi dem ko sa bi nay ba lay ko ta ne ñad leen rek seen sañ dafa fekk ba fa kala kar bu leen joy ma sha Allah ñepp xol yepp fess xol yepp toy way bu leen joy Je suis un peu plus jeune. Madame Diakhaté aussi mom tamit gis ngeen ko ci témoignage ni mu waxé wax yu am solo lool waye nak boné Sénégal ni teranga boné Gambia aussi ni teranga donc teranga mënul ñak ci bës bi mère yi def nañ sen langue li ma nan bës bi dafa ala daw mais parce que dafa am parti mag ñi am parti xalé yi nak buñ ci duggé do di ngeen dundul extraordinaire mom moy salle bi té ma ngi ñew légui wan len ko waye balaay bobu nañ dem ci teranga nga am té dig suñu yaay ñi ngi tok ci salle bi diko waxtane diko def mu nek non machallah lu neex teranga go xalaat rek genn na kenn ku ci nek teral nga sa morom li doot fi amati donc nañ sétan teranga gi rapidement légui dañu waat tubar kala ma sha Allah mu xef ko lol nak ñeena dina ñew ci salle ba ko ko doon ma legi as ci am sama rek seen nak yeen ñepp tubar kala ma sha Allah neena sa doom di bu mbigo ba tay nga ko yaa dem ta ba tay arrière lo ci delu wa ci ginaaw yi ma jaw bëgg nako dina ko seet dina ko top to ku ko di daw ci ko ko yaa ba tay di ata sama babu ko ko ngeen di bamé ko do ko nan tan dama noy ak moy ndey jere fo tollu yaagi deugal day neena day dawal yeneem ci ima jaw li bu lay dox sa kay yeneem la lu mu xeba ana warali mu ibrasé cham ngay jay cham sen xarit sen doomi day asu cham mu mu ba bare jaxé sarakay ana asu sar sarakay ngay cham yaayam ibrasé cham may bayam muy nit ku bax yar ko ma tera may ñew non koro lay na gi mudi material day ñew ta sa ba won ku waxu do sedd be ana asu cham grand dame ku waxu do sedd be
Je
Je veux que je gagne pour ça.
nekkoon ngénte li waaye nag lii concept bu bees la bu ñuy woowee sama bés nga am sa programme sa xew ngénte tak Asie Europe ba ci Amérique fu mu ci mënti doon mën nga ñu contacté ci numéro téléphone bi am na WhatsApp mën nga ñu woo tamit appel normal saa yoo ñu woowee rek ñu déplacé wu ñëw jëlal la ay vidéo yu rafet ak ay photo yu rafet mais ci qualité bu set wecc ni ñuy def nag moom mooy dañuy terminé ak photo yi ndax photo yi tamit dara gënu koo rafet photo yaa ngi nii mais bul fàtte mukk am sa événement woo ñu ci concept bu bees bi sama bés ñu wanal la ko adduna bi yépp jot ci Aïcha c'est parti. Oh,